li ma leen wax dafa leer gis nga Macky Sall xamul waxtaan xamul waxaale rapport de force la xamul leneen il faut ne lii dina ko arrêté ni mu koy defee la koy defee ba mu jeex joxe na instruction ba conseil constitutionnel nag les soi-disant sages bu ñu jógul jël suñu responsabilité jàmmaarloog moom li muy def dina ko def li ma leen ki war a gañe ñu jël seen téléphone félicité ko dañu xam ni kii du def loolu mukk kii il faut ñu xeex ak moom loolu il faut que ñu am conscience bi koo xam ne waroo ko aj ci njoowaan bis boo ko ci ajee di nga ko bëgg a ajji mu jafe te loolu moo ñu dal ak Macky Sall ak son clan. Wade jeexalewu ko nii nu mu tuddati Abdou Diouf jeexalewu ko nii Senghor jeexalewu ko nii Macky Sall bu fekkee nii nga ko bëgg a jeexalee doo ko fekkee mukk man maa la koy wax bul ko jeexalee nii la démocratie Sénégal ko moom à l'époque coloniale y avait une démocratie. foofa wax na itam ne bu nguur gi dàqee wote yi ñu jëm muy 2012 moom Macky Sall dina teg ab gouvernement boo xam ne ni day lero ak gouvernement bu maître Abdoulaye Wade muy un gouvernement parallèle Macky Sall ci micro Bokar Dia. man de li ma xam mooy ñun suñu parti bi bu ñu rawee élection présidentielle ñun dinañ taxawal suñu gouvernement te dootuñu nag faale nguur gi fi nekk ndax bu boobaa nguur gi dootu am sañ-sañu ak maanaam am. Pour ce qui concerne éventuellement le report d'une élection, ce n'est pas possible. De l'élection présidentielle, des élections locales, on peut les repousser, ça passe. Des élections législatives, à la limite, ça passe. Puisque, bon, c'est toujours des députés, on prolonge. Mais le président de la République ne peut pas prolonger son mandat, c'est impossible. Et cette question avait été posée en 2006, je vous le rappelle, parce qu'il y a des gens qui agitaient aussi la nit gënul bon Macky Sall ci suuf man maa leen ko wax nit gënul bon Macky Sall ci suuf man maa leen ko wax